arbitre bi sifflé waat na ñoom ñaar ñu ngay xeex ndeysaan kal na ko jël tànk ba bàyyi dawaat doomu Kër Mbaye Fall jàpp na li nga xamante ne mooy Lion de Jolof jàpp na dañoo gis ni Lion de Jolof saa su ne day bëree di xool ki nga xamante ne mooy coacham coach bi di ko jox ay tegtal ndeysaan mu koy bëree nee na ko mu wër jege na saaku yi ndax du ko génnee saaku yi làmb ja jeex kal na ko songale na ko mu bañ doomu Kër Mbaye Fall bëree la war yaa ëppale avertissement ndeysaan su temps bi jeexee dañu zongale waat na ko ba ca kaw kal mu bañ ba du jeexee foofu waaye sa waay da kaa xaw a sut ndeysaan Lion de Jolof da kaa xaw a sut Lion de Jolof da kaa xaw a zongale waat na ko mu toor ko caxabal mu wër ko ndombo dóor mu ngay dóor dana ko rey mu ngay dóor dana ko rey daan na ko ndeysaan doomu Kër Mbaye Fall daan na ko supporter yaa ngay yëngatu doomu Kër Mbaye Fall daan na ko jël bu amul benn werante ndeysaan